nga njàkk yow sa ñàkk jom fexe na ba nga dugg ci man doo ko defati sama lemm gi yow xamu nax waaye du yow xamu nax waaye du yow foo ma wuyu la yow rek lay topp dégg naa nga ni da ngeen di delloo si teraanga yi mais woo ngeen ma pour indi ko mais jotu leen boobu ba tey sax damay taal sama téléphone yéen rek laay déglu yéen kese laay déglu boo leen waree ñëw rek nee na ma heure rek ma ñëw toog te boo leen di indi teraanga yi jamaa boobu ma may xadisa te mu sol ko jour takkam ngeen ko fam ba mu set dindi poudre ba ca tax yëpp delloo ko ca coffre ba indiwaat ko dama leen ko joxe woon que yaa ngi may dégg sale garce que tu es yow tu es un élément nuisible à la société baaxoo ci kër baaxoo ci àll baaxoo fenn tu es toxique la rappeur doon wax if I were you I would kill myself yow xaru sax dagar na ci yow ndax sa dund amul njëriñ xaram ci nga doon bàkk nga njàkk yow doo laal kenn yow sa fit gi ngay jaay sa bari histoire sa pànk gi ngay jaay fii lay teere ci man nii lay yow may takk sa fit yow nañ dem yow rek lay topp la déglu yow rek lay xaar foo ma woo ma wuyu la te boo jaxli wiiri ngaari ba xamatoo foo war a dem ba yàlla ba sa xel dem ci mystique damay bañ nga yàq sa xaalis nga ñëw ma boole la benn part rek man ma boole la ak moom parce que damay bañ nga yàq sa xaalis ci àll bi man boo ma xoolee nii ma toogee ak nii ma def nii ma koy sëyee nga xam ne mënuma dara nga xam ni man mii nga xam ni ponkal moo toog nemm maaral dooma ci nga doon sale que tu es mais mun a sekk mi ngay bañ a gis foog ni que moo ma accaparé ba mënoo jot ci man lu ne nga koy yegg ba moom di dégg de faalewu nawlaw la balay faale mais munaas bëgguma man maa bëgg munaas gis nga première couche ba kon ndeyam couché woon ba mu juddoo la première couche laa lay wax de nga xam ne décomposé wu na kenn xamul nekk ci àdduna ma wëri gis ko ñëw teg ko bu ma gisul munaas teg couche boobu moo ma gënal am la yow mu leer ñëpp la gën mu mi sekk wax ni dàllam bu day moo la gën awa càmm bu sang ba mu set takkal ko ay jamaa ci kaw ba ci suuf tekkiwoo dara te man dama foogoon xam nga mais yow xamoo sa bopp tu le comprends pas tu sais moi je ne parle pas man déw ma dikk man ñoom ma xam nga raatali ñëpp ñëpp ci réseau yaa ngi ci tuur yi yaa ngi ci tontini yaa ngi ci groupe WhatsApp yi yaa ngi defante yaa ngi rayante yaa ngi xaste may wax boo di jaay maanaa naan je fréquente personne fekk raatale nga ñëpp